Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu dane la booy weranteeg nit sax mu juum bu ko ni sax fen nga baat boobu bu ko yëkkati waaye li nga wax du dëgg loolu kenn du ko wax waxoo dëgg loolu kenn du ko wax waaw bu fekkee am nga beneen gisit neel kat ah man nii laa ko gisee bu lay gëm la bu la gëmul bàyyi waaye waxoo dëgg du noonu déedéet alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu bokkal yàlla ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli si yonenteem bi muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan sun borom musal ñu sunu ñaawtee fi jëf ak sunuy ñaawtee fi bakket di ko ñaan mu teg ñu si yoonu siraatal mustaqim si yoonu bu jub woowu nga xamante ni nee na képp ku si téye doo wàcc yoon bi ba baa ngi agsi si man muy yoonu siraatal mustaqim yàlla na si yàlla teg mbokk yi liñ bëgg a fàttalante tey mooy kàddu gu ñaaw buy génne si doomu aadama mu nekk lu lislaam ŋàññ yonent bi ŋàññ ko alquran ŋàññ ko man nga ne sax aada ŋàññ ko mooy saagaak wax ju ñaaw nga xamante ni bokkul si jukko ju rafet bokkul si li ñuy tuddee makaarimul axlaaq alquran daf ñu digal yàlla daf ñu digal si alquran ni yéen ñi gëm yàlla yéen ñi ngi xam ne gëm ngeen ragal leen ma man yàlla waaye tamit dee leen wax ju rafet seeni gémmiñ na ngeen fexe ba seen gémmiñ seen làmmiñ ngalawaay lu ñaaw bum si génn nay rafet di si génn wa xuulu qawlan sadidan nee na dee leen wax ju jub mu ne wax ju jub soosa bu ngeen ko dee def yàlla nee na seeni mbir maa koy defar maa koy yéwénal li si waroon a dëng maa koy jubbanti duma si yam damay jéggal seeni bàkkaar kon loolu la yàlla teg si ñuy wax ju jub mbokk yi làmmeñ dafa bokk si xéewal yi yàlla yi gën a mag xéewal yi gën a mag si doomu aadama làmmeñ da see bokk moo tax yàlla ne ndax doomu aadama defaluma ko ñaari gët ak làmmeñ ak ñaari tuñ gisoo bi muy tuddi aaya bi dani ay nay ni ñaari bët mu ñëw si làmmiñ mi ni wa lisaanan bu def ko mufrad muy benn mu ñëw si tuñ mu ne ko wa shafatayn ñaari tuñ moo tax xéewal la goo xamante ni yonent saa sallam daan na toog ni ëllëg yowmal xiyaam fu waaye dugg rek làmmeñam moo ko fa yóbbu waaw làmmeñ mooy dugal nit ki aljanna mooy dugal nit ki safara moo tax Abubakar daan na toog ba si yàgg téye làmmeñ ni di ko waññaar naakan awradanil mawarida fu ñu tàbbi rek yaa ñu fa tàbbal làmmeñ boobu penc mu tas rek làmmeñoo ko tas mbokki moo tax yàlla ne wa xuulu xawlan sadidan ngalla waaye dee leen wax ju rafet dee leen wax ju jub yàlla ne xéewal la gu ma defal doomu aadama moo tax xéewal googu mbokk yi ki am xel dëgg lim si war a def mooy fexe ba xéewalu làmmeñ boobu xéewalu kàddu goog ko yàlla jox mu jëfandikoo ko si lu neex yàlla mu jëfandikoo ko si ay tudd yàlla mu jëfandikoo ko si jàng alquran mu jëfandikoo ko si wut xam-xam jëfandikoo ko fexe di defar diggante nit ñi waaye jëfandikoo ko lu mu gis lu ñaaw fexe mu tere ko lu mu gis lu rafet tamit mu fexe mu digle ko loolu la yàlla soxla si ñun wa qulu linnaasi xusnan mbokki moo tax yàlla ni wa qul li ibaadi yaqulu lillati hiya ahsan yàlla nee na yonent bi waxal samay jaam yaqulu lillati hiya ahsan nañuy xool li gën a rafet ñu di ko wax yàlla waxul lu rafet de
dañuy nañuy xool li gën a rafet ñu di ko wax. waaw mu ni inna sheytaana yansaxu baynahum. moo tax suñ borom tabaraka wa taala wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaqul xayran aw liyasmut. yonente bi salaa sallam mu ni képp koo xamante ni gëm na yàlla gëm yonentaam gëm ni dina dee te dina dekki jàkkaarloog yàlla suñ borom nee na nay wax lu baax bu si paree te mu noppi. waaw na wax lu baax te noppi. mbokk yi boo xoolee jamono ji saaga wax lu ñaaw jël kàddu gu ñaaw tekk si nit dafa mel ni dafa bokk si dundug doomu aadama. rawatina di saaga sax ay kilifa ñoo xamante ni jote woo ñoom dara bokkoo ñoom jamono. mën naa am ki ngay saaga sax xamoo ko danga ko gis rek yëkk di sa der bu ñaaw di ko teg si moom. mu nekk bàkkaar boo xamante ni bàkkaar gënu koo ñaaw. bu dee jigéen la xanaa moo am na lu ñuy tuddee asful muhsinaat nga taxaw nga ni soxna si kat njaalokat la wala demkat la wala nangamkat la si côté boobu l'islam da lay jàppee dangaa xas as góor yow dañ laa war a dóor juróom-ñetti fukki yar baat boobu nga génne rek. te dafa bokk si sab'ul mubixaat juróomi bàkkaar yi nga xamante ni day génne nit si diine mooy nga xas as góor jël kàddu teg ko si ab deram moo xam mu yëg la moo xam mu ñàkk laa yëg. léegi nag loolu dafa mel ni dafa bokk sunu dund mbokk yi daa mel ni dafa bokk sunu dund. xoolal yónni saa sallam dafa tere woon sax ngelaw ñu koy ŋàññi di ko saaga maanaam di wax ngelaw loo xamante ni xam nga yenn saa yi nga gis mu ngelaw yónni saa sallam ngelaw loolu sax bu leen jël kàddu gu ñaaw di ko teg si kaw ngelaw li. mu ne la tasubbu riiha ngelaw loolu sax bu leen jël kàddu gu ñaaw di ko teg si deram. mu ne bu ngeen gisee ngelaw te bëggu leen ko mu ne ñaan leen yàlla lu ngeen di wax allahumma inna nasaluka min xayri hadha ar-rih wa xayra ma fiha wa xayra ma umirat bihi wa nauzu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharra ma fiha. mu ne ñaan leen yàlla ngelaw lii kat lim àndal bu dee yiw la yal na leen ko yàlla jotale bu dee aw ay la ngeen ñaan yàlla fanqal leen ko. xam nga ku dem ba ni la ngelaw sax bul jël kàddu gu ñaaw gu jóge si yow di ko wax waxuma laa nag sa mbokkum doomu aadama. même feebar ay jàngoro ay mbas yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul yëkkati sax kàddu di ko teg si feebar. te xoolal feebar nu mu sonale doomu aadama masala lu mel ni corona nee na bu leen ko ŋàññi ndax mbindeefu yàlla la. yàllaa ko wàcce si ay jaamam mu nekk nattu si ñii nekk fitna si ñii nee na bu leen ko ŋàññi. loolu daloon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu demoon seeti benn jigéenam bi mu demee seeti ko fekk mi nga amoon luñ tuddee xuma mooy siburu mu sonal ko lool muy onku. bi mu ñëwee mu ne ko lan moo la def mu ne ko alxuma feebar la bu sonaloon arab yi. mu ne ko laa baarakallahu fiha kii moom yàlla bu ko yàlla barkeel. yonent saa sallam ni ko déedéet laa tasubul xuma bu ko wax ju ñaaw. mu ni ko feebar bi mindeef la yàllaa ko yebal sa jëmm ngir lan ngir lii sa ñaawteef yi nekk sa jëmm te yàlla bëgg na booy dajeeg moom ëllëg nga set wicc si ay bàkkaar yàlla dafa jël feebar bi ne jëf ko sa jëmm ngir mu raxas say bàkkaar. kon bu ko ŋàññe. waaw mu ni feebar dafa mel ni nit ki di amee yore benn weña mu xomaat mu yóbbu ko si atelier bi ngir ñu xobbi ko ngir ñu mën a mu beesaat nee na noonu la feebar mer si ab jaam.
yenn saa yi nga gis ab jaam yàlla nattu ko mu feebar lool nga gis ñenn nit ñi naan waaw moom de ku mu amee loon àq wala ku mu amee loon benn diggante nga jàpp ne loolu sax ndam la naan moom kay balaa muy faatu dafa nangam ak nangam déedéet yàlla moo ko bëgg ku yàlla bëgg ngi noonu masalante ki yàlla jël ay gëtam gisatul yàlla nee na kooku lenn rek laa koy faye iza aqastu karimati abdi fi dunya lam yakun lahu jasaa illa al janna yàlla nee na bu fekkente sama jaam day dund ba ma téye ñaari gëtam gisatul doon dele benn fan la si ak dundam yàlla nee na kooku àjjana direct laa koy yóbbu waaw kon mbokk yi lii dal nit ñi nañu xam ni xéewal la si ñoom metti na nag waaye jaam bi bu ko muñee na yëg ni loolu moo koy teral ëllëg yowmal xiyaam ndax yonent bi saa sallam nee na yàlla dina xool ab jaam yéena ko ëllëg yowmal xiyaam ak texe jaam bi mënul jëf loo xamante ni moo koy may texe googu mënu koo jëf yàlla nee na dama koy teg dara si ak yaramam lu koy metti lu ko sonal ngir lan martaba yëkkati ak martabaam ëllëg yowmal xiyaam te yoon saa xam ne ne ñi yàlla teg natt yooyu bu ëllëgee yowmal xiyaam bu leen yàlla ne lii ma la jox nii kat mooy natt ba ma la tegoon sa jëmm danaan yàlla ak a neexoon ma judd rek nga teg ma ko ba ko may génn àdduna loolu lay wax ndax xéewal ya mu gis kon yonent bi saa sallam nee na bu leen ŋàññ feebar loolu li tax mu ubbi ko mooy ginnaaw yonent bi saa sallam feebar la ni bu leen ko ŋàññ waxuma laa nag doomu aadama même seytaane mi nga xam te mooy sunu noon yàlla nee na inna seytaana lakum aduwan fattaxizuhu aduwa nee na seytaane mooy seenu noon ndax benn noonu lañ yàlla wax ni mooy seen noonu muy seytaane yàlla nee na sax bu leen ko ŋàññ bu leen ko saaga bu leen saaga seytaane bu leen ko wax ju ñaaw lu ngeen di def nee na muslu leen si ay jëfam seytaane dañuy muslu yàlla laqatu si yàlla mu yiir ñu si moom waaye buñ ko wax ju ñaaw xoolal ku toll ni seytaane mën a yàqu dundu nit ñu ne la ba ko wax lu ñaaw waa sa mbokkum jullit bi nga xam ne dafa gëm di nit comme yow ni gëm naa yàlla gëm yonent yi yenn saa nga gis ko muy julli kooku est-ce que war ngaa yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg si kawam mbokk yi moo tax bu ma gisee ñenn ñi mbokk yi di jël ay kàddu di ko teg sunu mag ñi daf may jaaxal lool du xam-xam du ak yar du dara du teggin même bu fekkente da nga jàpp ni kii daa juum da ngay jëfandikoo sharia l'islam lam la wax mooy bu ko ŋàññi de jéggalul ko yàlla ñaanal ko yàlla ñaan tamit yàlla teg la si ak njub loolu la l'islam sant ak koo man di gis nga jàpp ni kii daa juum wala yow gis nga ni kat kii lii mu def ak njuumte la l'islam ne la bu ko ŋàññi bu ko saaga waaw bu ko ŋàññi bu ko saaga jéggalul ko yàlla ñaanal ko yàlla ñaan tamit yow yàlla teg la si ak njub ba nga bañ a bàyyi yoon bi moo tax koo gis muy saaga ak magum diine boo moytul ak mujjam du rafet waaw même xayawaan yi mbokk yi xayawaan yi bàyyi ma yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sax buñu leen wax ju ñaaw waaw moo waxoon ne laa tasubu diika fa innahu yuqisu lissalaat moo waxoon ne bu leen ŋàññi sax ak ganaar yenn saa ngis ku yar ak ganaar muy sab fajar gi mu yëkkati kàddu teg ko si kawam wala mu di ko dóor yoon saa ne la déedéet fa innaha tuuxisu lissalaa sabam googu day sàbbal yàlla te day yeete fajar mu ni déedéet bu leen ko def loolu ndax ginaar yàlla daf si def mbir yonent bi nee na ginaar bu déggee sabu malaaka yi lay sab si kaw suuf sàbbal yàlla lay yëkkati di sab nee na kon buy sab di sàbbal yàlla yow bu ko dóor bu ko ŋàññ waaw kon loolu mbokk yi même ñu gëmul yàlla sax
ñi gëmul yàlla yàlla nee na bu leen saaga de bu leen wax wax ju ñaaw wala tasubu alladina yad'uuna min duni illah fa yasubu llaha aduwan bi xayri ilmin nee na ñi nga xamante ni gëmuñ yàlla la ñuy jaamu bu leen jël kàddu yu ñaaw di ko teg seen der wala ngeen di ayibal la ñuy jaamu bu ngeen ko defee rek li ñuy mujj mooy dañuy saaga seen yàlla te buñ saagaa seen yàlla yow mi saaga seen yàlla ba tax ñu fay yow yaa saagalu yàlla fa yasubu llaha adwan bi xayri ilmin moo tax yàlla tere ñu ko yonent bi saa sallam tere ñu tamit néew ak lu mu bon bu ñu yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci deram nit bu xasee ba faatu lu mu mën a ñaawle lislaam nee na la téyel sa kàddu gu ñaaw su moom laa tasubul amwaat fa innahum qad madaw ila ma qaddamu bu leen yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg su ñoom ak loo ko mën di xamal su lu ñaaw bu faatoo boo ko mënta jéggalul yàlla noppil bul ni kii nangam la woon bul ni kii yàlla gaay na yàlla mu yàlla jéggal waaye yow bi nga ne yàlla mu yàlla jéggal boobu nga waroon a noppi waaw loo xam si lu ñaaw si moom noppil bu ko tudd waaw loolu la lislaam sant lislaam tere la tamit ŋàññ ab jullit saaga ab jullit nee na képp kuy saaga kàccoor nga kuy saaga ab jullit nee na xeex ak moom nag yéeféer la xeex ak ab jullit waaw ñaari jullit du ñu xeex yonent bi nee na bépp ñaari jullit yu dajaloo di xeex kii yore arme kële yore arme ñuy xeex nee na fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar ki rey ak ki ñu rey yépp nee na safara lañ jëm ñu ne ko fama baalul maqtul mu ne kaana ñu ni ko ki rey nag ki ñu rey nag mu ni kooku dafa amoon yéene rey mbokkam male mu doon xeexal kon mbokk yi loolu na ko noonu tamit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tere na tamit ñuy ŋàññ wala ñuy teg lu ñaaw sunu waajur yi nee na bokk na si bàkkaar yi gën a màgg nit ki di rëbb waajuram mooy nga fekk nit saago ko mu bari lool dañ ko def comme ndoxum naan waaw foo tourné rek nangam nday nangam yooni saa xam ne ku ko def waajuri jàmbur bu la ko delloo rek yow rëbb nga sa waajur te loolu ak musiba la si nit ki moo tax ku respecté boppam respecté ay waajuram du génne kàddu googu mukk di nga teg si keneen mbokk yi loolu lu doy waar la moo tax li muy jur si penc mi mooy ak noonoo ak tabaaxut ak xuloo ak rayante waaw mer gu yàgg gis nga nit boo ko saagaa rek yëngal nga ko semaine bii rek dégg naa ko ñu rey Colobane lu ko jur mooy lan saagante xeexante daf ma saaga ma eenal ko kii nangam ak nangam ba mujj fu mujje mooy jam na ko paaka sa lycée ba mu faatu moo tax lislaam ni la bul génne kàddu gu ñaaw di nga teg si nit saaga fa la lépp di commencé wax ju ñaaw fa la lépp di commencé même nit boo demee si nahjul qadaa'ul haaj maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu dane la booy weranteeg nit sax mu juum bu ko ne sax fen nga baat boobu bu ko yëkkati boo ko gisewul noonu nee lan man de jàpp naa ni du nii wala gisewuma ko nii waaye li nga wax du dëgg loolu kenn du ko wax waxoo dëgg loolu kenn du ko wax waaw bu fekkee am nga beneen gisit neel kat man nii laa ko gisee bu lay gëm la bu la gëmul bàyyi waaye waxoo dëgg du noonu déedéet. waaw loolu kenn du ko def
moo tax loolu lay jur noono ak xeex, waaye tamit sabab la boo xamante ni day xotti ormay doomu aadama, day xotti ormay doomu aadama. nit boo taxawee si kanamam saawu ko, kiiraay bi doxoon sa digganteeg moom si orma deñ na. waaw nako nante bi dafay yàq ay diggante, di yàq ay famille, wax ju ñaaw. bari na famille yoo xam ne duñ tuddante, kàddu gu ñaaw moo ko waral. kàddu gu ñaaw, nit mën naa am def na ak njuumte si ak dundam. waaw am na benn ku doon wujje si kër, yàlla dogal nag bi muy wujje dafa ñëw indaale doomam, fi mu sëy si kenn xamalu ko lu ñaaw, waaye wujj bi fexe na ba xam ni kii kat moom doom ji kat moom juddoowul si yoon, te moom pare na pour defaraat ak dundam, réparer erreur yi nga xam ne def na ko. ñu xëy wujj bi mu xuloog moom, mu tuddal ko loolu, doom jooju mu am tegal ko si lu ñaaw. loolu metti ko nag mu nekk mettitu xol si moom. mais lan la mujj def? fi génn teg doomam, mu jël kii xeme xawma lañ koy wax, sol ko doom ci. loolu lu ko waral mooy baat bu metti booy teg doomu aadama. am na yoo xamante nit ki loo mer ak moom waroo ko koo tuddal, waaw moo tax kàddu gu ñaaw mbokk yi dañ koy moytoo génne. nit ki du loo ko xamal si lu ñaaw rek wax ko, déedéet. yàllaa ñu ëpp yërmande, yàllaa ñu gën a xam suñu bopp. nit day def erreur, bu ñëwee tuub. mbokk yi kàddu gu ñaaw daal, nañ koy moytu, rawatina ñu koy def kilifa. sunu mag ñi nañuy moytu di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si ñoom. nañuy moytu di yëkkati ay kàddu yu ñaaw. yenn saa yi nga gis, xam nga nit ki boo saagaa si internet, saaga boobu dina fi des, say sët di ko xool, say doom di ko xool, ndax dootul deñ. moo tax nit ki kàddu bu muy yëkkati mbokk yi na ko xoolaat, rafetal ko. lépp loo xamante ni day des, na xam li muy desal lan la si ginnaawam. waaw bépp kàddu goo yëkkati bàyyi ko si net bi, nit ku ko ubbi rek dafa mel ni bis boobu nga saaga. waaw kon nañuy rafetal kàddu yi, sunu kilifa yi ñu jël leen ormal. xam nga boo saaga sunu président yi, def naa am na article 80, ñu ne la da ngaa jàllo baat njiitu réew mi. noonu lañ war a amee na sunu kilifa yi ñu leen mën a aar. waaw ndax da ngay gis gone gu jóg rek fi muy njëkk a commencé mooy saaga kilifa yi. loolu du dëgg, du yoon. mag moo xamante ni bu dee ragal yàlla moo la ko ëpp fuuf, bu dee bëgg yàlla moo la ko ëpp fuuf, bu dee xam-xam moo la raw fuuf, lépp luy fuuf daal moo la ko ëpp. nga yëkkati ay kàddu di ko teg si ginnaawam, loolu ñaaw na loolu mbokk yi. kon ñi koy def yal na yàlla gindi leen, yal na yàlla teg leen si yoonu siraatal mustaqim. nit ki boo jàppee ne dafa juum, l'islam lim la sant mooy wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. waaw ñi la njiitu la si ak mbaax, jiitu la si ak ragal yàlla, boo jàppee ne dañoo juum, yàlla nee na lenn nga leen amal mooy jéggalu leen yàlla. yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. waaye du ay kaddu yu ñaaw ngay teg seen der. kon mbokk yi nañu yaraat suñuy làmmeñ, yaraat suñuy kaddu. loolu lañ lislaam sant. wa xuulu linnaasi xusnan. yàlla nee na nañuy waxante kaddu yu rafet. waaw kaddu yu rafet nañ koy waxante suñu biir. li ñaaw nañ koy téye,
lépp loo xam ne dafay yàq diggante ñu téye ko même bu dee dëgg sax boo ko waxee ay diggante yàqu lislaam nee na la téye ko. nettilante lu ñaaw nañ ko téye waxante lu ñaaw nañ ko téye ndax yàlla dafa bëgg ay jaamam. Jibril moo waxoon ni bëgg na doon doomu aadama ñu ne ko pour lan mu ni fekk ñaari diggante yu yàq ma defar ko ndax li si nekk. kon mbokk yi nañuy wax lu rafet di ko jëf fuñ fekk lu ñaaw ñu def mu rafet fexe lu baax mbokk yi tasaaroo. yal nañ yàlla xiir si loolu, yal nañ yàlla taxaw. beneen bi tamit ñi ngi jëm si fukki fan yi nga xamante ni mooy weeru sul xijja. defe naa ginnaaw suba la ñuy séntu bu njëkk mooy le 17 bii nii. loolu nag lislaam ni mu si digle mooy ki nga xamante ni dafa fas yéene rendi am tabaskeem. lislaam daf la wax ne bu weer woowu teroo bul lelli sa wee bul watu. waaw boo ko manee nga woor lépp nga woor. dimanche mooy nekk séntu bu njëkk le 17. waaw boo ko mënee woor nga woor ko. bu fekkee da nga bëgg a watu nag nga teel a watu avant boobu. li tax lislaam tere la loolu mooy xar mi nga xamante ni moom ngay rendi say karaw ak say weeg lépp dañ cay xisaab boole ko say tiyaaba. moo tax ñun la loolu bu ko def. kon lislaam loolu la si tere. digal la tamit boo ko mënee woor 9 jours yëpp nga woor ko. boo ko mënoon nag nga woor juróom-ñeenteelu fan ba mooy yawmul arafa. yal nañ ko yàlla jotale, yal nañ ko yàlla fekkele. tey tamit mooy fukki fan yi gën si àdduna moom ngay jàng si alquran wal fajr wa layaalil ashr. layaalil ashr boobu mooy fukki fan yi ñu jëm, mooy fukki fan yi gën si kaw suuf. yàlla da see waat gin si mooy fukki fan yi aj yi. fukki fan yooyu bu teroo rek si la aj ji di commencé. moo tax ujaaji di dem avant fukki fan yooyu. kon yal nañ yàlla may ñu fekkee jàmm, yal na yàlla aar, yal na yàlla suturaal. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma la tad'a fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawa'i dunya wala akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. qumu ila salati yarhamukumullah.